leneen moo nekkoon sa pas-pas fanaa nee xoolee ba bët set leneen na la koy jaral waaye du yonent bi moo tax may faral di wax lu bari ne suñu lislaam war nañ fexe muy dolleeku ni ñuy fexee suñu compte bancaire di dolleeku kenn ku nekk loo fa denc xeeb ko te it lu bari ci bëti ñenn ñi yow moom du bari ci say bët ndax boo xëyee suma wutiwaat kon ni alal ji dolli ko lu ne di ko dolleeku nga koy sàkku noonu nga war a fexe itam sa lislaam di dolleeku di gën a rafet ci pas-pas ci yitte ci jaayante ci bëgg sa borom ci fas yéene koo jaamu te jëm yàlla képp tax lii jullit saa su nekk dafa war a xëye ko gont ci lu ko doon ndax yàlla daf ñoo booleeg noonu yoo xam ne lii seen pas-pas ñoom mooy loolu bañ a am mukk boo ci jubloo sax ñu gàllankoor léegi nag pas-pas bi ñu am ñoom ci yàqal la ak tàddeel la yow boo amul pas-pas bu ni toll wala bu ko raw fuuf ngir sa ndoloolu bopp sa yokkuteg bopp ci saayir ak ci baatin mën naa ne li la taxoon dikk ci kaw suuf moom doo ko jot mukk ndax noonu yooyu dañoo xarañ seytaane rek bu ñu ko tuddee ñu bëri dañ koy woyofal te moo ne de yonent yi dañ daan muslu ci moom nitu yàlla yi di muslu ci moom ñun nag seytaane daanaka dañ ko woyofal lool woyofal gi weesuwul ñàkk koo xam ak xàmmee ko ba saa bu la feeñew nga xam ne feeñu na ma waaye tur la boo xam ne miin nañ ko lool waaye koo laajoon kan mooy seytaane ak lu ko tax a jóg benn magu murit bu ñuy wax sëñ Malick Basile si daraan wax ne nee na seytaane day fexe ba boo fasu mu fexe ba doo fas doo am benn pas-pas nee na boo góorgóorloo ba fas mu fexe ba nga yorom le mu ne lii nag wóoluma ci nit wóoluma ci nit te yu bëree bëri dañ koy jiiñ seytaane rek waaye boo ko càmbaree dëgg léeg-léeg nga dégg xuloo bu am dañ naan seytaane la te boo ko càmbaree dëgg ki tax ñu xuloo nit lay doon di kon kuy seytaane kuy iblis kan mooy bakkan lan mooy addina noonu doomu aadama yooyu nga xam ne sëñ Moussa Ka nee na ku leen fetal daane la noonu ñu bon ndax yii képp ku parewul ci ñoom jàmmarloog ñoom ba daane leen li ñu yàlla sos ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog njàngaleem ci biir ak biti du sotti mëntaam dafa mel ne ku feebar rek ku feebar ba tëdd ci kaw lal kooku ana julli ana woor ana azaka ak aj Màkka ak seeti waajur rek wala jàng alxuraan feebar na ba làmmiñam mënta jóg tànk ba mënta dox kooku jumtukaay yi ko yàlla jox ngir war koo jaamoo lu mu ci mën a jëfandikoo doo ko gis ndax tawata ko gaar su ko defee nag ñeenti noon yii buñ la songee ba daane la tawat ju raw tawat jooju lañ lay teg sa diggante ak sa borom mën ngay dox say soxla di dem ko ñëw waaye genn jéego gooy séqi gu lay dolli sa diggante ak sa borom du am ndax dañ laa gaw jàpp la doonte yaa ngi dem ko ñëw waaye séqoo genn jéego sa diggante ak sa borom te loolu tàtte ku doy waar la te ëpp naa def rawatina ci jamono biñ toll benn borom xam-xam dafa wax ne am na ñoo xam ne ñi ngi ci sëg yi ñu denc leen fa te ñoo gën a dund ñoo xam ne ñi ngi ci kaw suuf siy dox muy kàddu gu mat a càmbar am na koo xam ne rob nañ ko am koo xam ne bokk na sax ca ña ko rob yi te kañ rob gën koo dund moom ni koy déggee mooy képp ku fi nekkee bàkkaar ak mooy yàlla ak nekk ci lu yàlla gërëmul ci biir ak ci biti kooku dañu wax ne dee gën ci moom dund ak ku mën a doon man kaana fi noxsaani fi diini yi fan moo tax xëy min xayaat yi képp ku ak wàññeeku gaar digganteem ak boromam kooku dee gën ci moom dund ndax lu mu fi yàgg-yàgg day dooleeku bàkkoor te bu deewoon bàkkaar dootul dooleeku kon kooku ni mu déggee dund mooy dund gépp dooleeku yiw la war a doon dooleeku mbaax dooleeku defaru waaye dañ la ci yee ba nga xam ne lii mooy li la war sa diiru dund te yonent saa salaam ku càmbar jaar-jaaram càmbar dundam fas yéene ko méngaleeg sa dund yow bi nga xam ne lii képp la war bokk na ci ay kàddoom nee na bépp bis bu mu nar a fekkee te duwut ne dooleeku na ci xam-xam nee na ñaanul yàlla fekkee bis boobu yonent saa salaam te mën naa ne lu yàlla bind moo ci ëpp xam-xam
waaye taxul mu doyal rabbi zidni ilman yow yàlla dolli ma xam-xam dolli ma xam-xam ndax saa bu xam-xam dolli koo rek mu jeexital ci sa jëf jeexital ci sa dundin ba daanaka ku lay xas danaa la da ngaa xamul dara yow ku xamadi nga da ngaa xamul ndax boo xamoon na nga defee wala na nga waxee doo ko ni defee kon xam-xam war nañoo yitteel li sëñ Xaadim doon wax léegi ci wàllu ñuy jàppee guddi gii ne bidaa la jarta def jarta màggal yow de boo nee màggaluma defuma amul benn jafe-jafe waaye boo ko bëggee yoonal nag sartal ne benn jullit waru koo def su boobaa da ngay tàbbi ci ñàkk a maanu sañ ngaa ñàkk a def koo yilif te mu déggal la bu la neexee nga tere ko ne ko bul def te yaa kooku ngay tere yéen a bokk kilifa mu yonti sallallahu alayhi wasallam yonti bi ndax moom def na ko wala defu ndax lam indi bañ na ko wala bañu ko loolu dafa mat a bàyyi xel moo tax wuti xam-xam dafa am solo baax na jamono ju ne waaye rawatina jamono ji parce que ñiy wax daa bari te seeni wax li koy jottali ba mu agsi ci yow dafa bari mënoo ci dara da ngay jékki-jékki ay audio WhatsApp di jóge fu ne dal sa kaw boo connecté Facebook ku nekk ngi wax YouTube bi ku ne ngi wax waaye ndax ñiy wax ñëpp dëgg lañ wax léegi day baax nag yow miy déglu nga am xam-xam su ko defee saa bu kàddu jógee nga mën a xam ba xam bii jar naa jàpp wala dafa jar a bàyyi boo amul xam-xam nag di nga fat ba fat poson boo xam ne mooy yàq sa pas-pas tardeel la sa diggante ak sa borom ci yoo xam ne kéemaan la maa ngi wax sànq ne jullit dundam gépp dollikug yiw la war a doon dollikug jege yàlla dollikug lu koy texel bu ëllëgee guddi gii tey bokk na ci yi nga xam ne boo ko màggalee ni nga ko war a màggalee mu defal la loola kon ku la gëmloo na jarta def rek tooñ na la gaar na la te li tax nga topp ko mooy ñàkk am xam-xam lépp loo xam ne jaaduwul diggante ab jullit ak yonent ay salaatu wasalaam loolu sëñ Tuubaa ku ne xam ne cofeelam ci yonent salaatu wasalaam ku ne xam ne bëgg a méngóog moom ci léppam pas-pasam la ba wax nañ ne xëy na bi sax ci njaareem war giléem moom sëñ Tuubaa bi mu wàccee giléem gi dana mag ñi xanaa jaaxle ngeen ñu ne ko jaaxle nañ koy mu ne leen lii ma def li ma ci jublu mooy dafa gis ne li mu war a royee yonent ay salaatu wasalaam lii képp a ci desoo kooku nag bu ne màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa war képp ku yor mbooloo mu topp sa ginnaaw ta'zimuhu yan xatimu ala zawi taqaddumi képp kuñ jiital mbooloo topp sa ginnaaw nee na màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën a jamono daf laa war yow yan xatimu la waaye nag ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiadul minati li muxlisil muazim sëñ Tuubaa dane da nga koy màggal waaye màggal gi nag dafay tege ci sunna tege ci sunna mooy doo ci kooñ lenn loo xam ne dëppawul ak njàngale bi sallallahu alayhi wasallam lépp yonent bi jàngalewul rek boo ko ci boolee leneen ngay def waaye màggaloo yonent bi waaye da nga koy màggal teg ko ci njàngale jàngal xuraan mooy yonent bi jàngalewul ah kay tudd yàlla ndax jàngalewu waxtaanee mbaaxam waxtaanee jikkoom waxtaanee jaar-jaaram lii fu ko yonent bi aaye baax na waxtu wu nekk rawatina waxtu wi bëri na ko la koy aaye te xëy na anniversaire bu soxnaam da koy feete laa la wax kasa te soxna yeeg doom yeeg waajur yeeg yonent bi àqam moo gën a rëy ci ab jullit fuuf bakkanu yonent bi ak sa bakkan kenn du ko leerle jege yoowuñ sax dëgg yàlla moo tax am na yoo xam ne képp ku la ci woo nga wuyu si ko rek ñàkk xam-xam moo la gaar moo tax xam-xam mat a wuti nee naa jamono ju ne xam-xam mat naa wuti rawatina ji jamono ñuy wax bari nañ loolu te ku ne pas-pasam lay wax moo tax ku wax feeñ wala fa ko wax te wax ju wér la ku wax feeñ waaye bu feeñee nag ci biir kàddoom nan ngay def ba xàmmee ba xam mat naa toppam déet wutil xam-xam wax dégg yonent bi nee na kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun al xaamis yonent bi nee na nekkal borom xam-xam wala nga nekk koy sàkku xam-xam wala nga nekk koo xam ne da ngay déglu borom xam-xam wala nga bëgg ko waaye bul nekk juróomeel ba boo nekkee juróomeel ba rek fa tënk la nga kon da ngaa alku juróomeel ba nag boo ko doon tënk mooy safaanu ñii rek amoo xam-xam wutoo xam-xam dégluwoo borom xam-xam bëggoo borom xam-xam kii ku gën a alku daal te am na koo xam ne boo ko xooloon dëgg-dëgg sax nag mën na koo xool ci boppam sax buñ nee xam-xamu diine xamu ca dara xam-xamu diine amul ci bis bi genn waxtu goo xam ne sàkkoo xam-xamu diine ak njàngale bi yonent bi la ko jox
ci boppam la ne wut xaalis wut dërëm lekk naan tëdd jeex na waaw lii moo taxul yàlla ñu ci kaw suuf déedéet yii ay bëgg-bëgg la ay war-war la yoo xam ne dafa aju ci jëmm ji képp nag lekk naan ak foo tëdd bu tilimee nga sang lii ci yaram wi la aju te yaram wi mooy tenue de travail tenue boo xam ne danga koy fóot mu set tenue de travail boo xam ne saa bu xotte koo nga ñaw ko te yow doo liggéey dara ah loolu xel na ko tenue bu tilimul kay li muy jëriñ mooy nga liggéey ci boo ci liggéeyee mu tilim bu la neexee fóot su ko defee nag la nga cay liggéey loolu la yàlla fay jëmm ji luñ ko toppatoo dañ koo war a wëlbatiku nag liggéey loo ko ci toolu suñ borom subhanahu wa taala ba nga xam ne bés bu jëmm ji wàccee yow nga yóbbaale ngërëmal yàlla tool boobu leen nag ngir liggéey ci lu yàlla gërëm kenn képp moo ci royukaay bi mat sëkk ku ñu royaat ginnaaw nga nuru kooko tax muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yàlla ko wax yàlla nee na kii mooy royukaay bi modèle baa ngi nii modèle nag mooy koo xam ne ni mu waxee baax ni mu jëfee baax jumtukaay yii ñu yàlla jox muy suñuy cër ni mu ko jëfandikoowee ci lépp lu mu mën a doon looloo baax moo tax yàlla na xool leen ko wa ma ataakum rasul fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu famtahu lu mu leen indil jàpp leen waaye lu mu leen tere bàyyi leen def ko nag muy koo xam ne maasuum la maasuum mooy koo xam ne du mooy yàlla léppam dafa dëppoog boromam ci biir ak ci biti yàlla garanti ko moo tax saa buñ la ko bëggee woyafal rek tuutil la ko rek juum ndax maasuum la ki yàlla def maasuum may ko isma mooy koo xam ne mënta mooy yàlla li tax ab yonent mënta mooy yàlla mooy saa bu mooyee boromam ña nga xam ne ñoo ko topp dañuy yaakaar ne lim def moom ci la bokk jaadu ña da nga dégg ko def loo xam ne lu juunu la buñ la laajee da nga naan diw sàngam de def na ko diw sàngam de bu dee yonent nga xam ne maasuum la su boobaa lépp lu mu def dafay dëppoog lu yàlla gërëm du ko may moo tax ko jàng dëglu si xaar rek téere bu jege la di nga jàng ñett yi nga xam ne dafa war ci jullit ci ab yonent ak ñett yi nga xam ne dafa jomb ab yonent mooy ñetti safaan yi rek yonent mënta ñàkk a dëggu gannaaw faaw mu dëggu kon safaanu dëggu du ñëw muy kasiba leneen loo xam ne dëgg la loolu du génn mukk ci làmmiñu yonent dëgg rek la lay xibaar ba ca des mooy yonent faaw mu wóor gi mooy lan mooy faaw dafay nekk koo xam ne lépp lu mu def lépp lu mu jëflanteeg yow ci kóolute la koy teg du la war mukk ci àddina xiyaana du ñëw dugg ba ca des mooy tabliix li yàlla wàccee ci moom sas ko ne ko jottali ko jaam ñi faaw mu jottali leen ak lu mën a xew ak lu ci mën a góobee gar ko ndigalu yàlla faaw mu jëfe ko kon du nëbb li ko yàlla jox ci xam-xam ku mel nii nag buñ ne ñii ñooy yonent yi ñuy 124000 yàlla ci sepp ci 313 nga xam ne ñooy mursal yi nga xam ne dañoo làmboo nubuwa wëlbatiku nekk ay rasul ñoom ñëpp yàlla suñ borom sepp ci ñaar fukk ak juróom tudd seen tur ci alquranul karim seppiwaat ci juróom yoo xam ne ñooy ulul azmi sepp ci kenn nag kooku mooy seen alayhi salaatu wasalaam moo leen gën ñoom ñëpp kii kana ko mën a ñaawal kana ko mën a suufeel kana ko mën a woyafal sëñ Tuubaa mii rek xam nga lu mu wax ci moom dane ak a neexoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati tànkam nar koo teg ci dëj bi war koo jam man sëñ Tuubaa man lay taayal ko sama lex ndax cofeel gu mu am ci moom te du cofeelu jaahil cofeelu xam-xam la te ndigalu yàlla la in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaah kon ndekete ci bëgg gi ngay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay firndeel na yow ko bëgg yàlla ndax yàlla da koo bëgg gi nga ko bëgg moo tax mu tànn ko ci mbooleem bindeef yi wàccee ci moom alxuraanul karim wane ne képp ku bëgg a jub ci ngay jubee ci moom yonent alayhi salaam kon boo nee bëgg naa yàlla wëlbati ko bëgg a bañ yonent alayhi salaam yow yàlla ci boppam nga xamul yonent bi ci boppam nga xamul waaye ku xam yonent bi dëgg-dëgg di nga xam ne du ku ñuy bañ ku ñuy bëgg la nit baaxoowu la bañ koo xam ne dafa yor njariñam déedéet xalaatu ko sax li fekk yaa ngi yor njariñal nit ñi ñu xam ne seen njariñ nga yor di leen ko jox niñ ko soxlaa ndax mën nañ laa bañ déedéet waaye nag boo réeree njariñ lim la yoroon
ba wëlbati ko nga yaakaar ne njariñ li sax dootul njariñ waaye lor la ca ngay demee ba mën koo noonu loolu nag moo daal ñu bari ci yonent bi xattaa yéeféer yi rawatina parce que lu tax boo seetloo ca Màkka bi yonent bi soo ko woote nga xam ne dafa bëri ay yàlla yuñ gëmoon Laat Uzza Manaat ak yeneen ba mu toll ci 313 yàlla ak yu bari ne ñii ñooy seeni yàlla saa bu ñu amee soxla ñoom lañ koy diis di ci am jafe-jafe nag parce que léeg-léeg ñu diis leen ko te duñ ko faj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla gindi ko ci boppam ca xaaru Hira wàccee ci moom alquranul karim muy tepp di wàcc ndànk-ndànk mu woo saxaaba yi ci benn yàlla nag muy tawhid ndax ñaari yàlla mënta am li la koy xamal tey mooy dugal génn kër rek fekk fa ñaari kilifa nga xool jafe-jafe mën naa am mën nañ bëgg a xëy taal añ la ñuy togg nekk seen jafe-jafe kilifa gii lii la bëgg kilifa gee bëgg leneen te kenn war a togg te benn togg ngay togg ñaari yilif la jafe-jafe du am adduna bii tey ñaari yàlla bu ñu fi nekkoon kii bëgg a taw kii bëgg na du taw nga ñiis rek jafe-jafe day daal di am waa ji na juddoo Sénégal kii ne déedéet du juddoo Sénégal Europe lay juddoo jafe-jafe am ndax dafa am yoo xam ne kenn na koy def muy yàlla miy borom jaam ñi nit lu mu fi yàgg amul kenn ku muy joxañ ne lii moom la nga mënta joxañ nag ne lii diw sàngam la loolu doo joxañ kenn ne moom la ku dul yàlla ak a bari mën nga ne lépp noonu la mel su fekkee gindeeku ci yàlla am na bu gindeeku ci yàlla amee da ngay xam ne kenn deful ku dul yàlla kenn amulul ku dul yàlla kenn dogalul ku dul yàlla léegi nag bu doon ñaar moom yàlla bu doon ñaar asamaanay taw kanay tawee ci asamaan moom suñ borom mën naa bëgg a taw beneen yàlla bëgg leneen yàlla wax na ci Alxuraan bi bu nekkoon ñaari yàlla kii day bëgg lii kii bëgg lee te su boobaa dara du jag waaye benn coobare la goo xam ne moom suñ borom coobare googu saa bu ko feeñoo am na kàttan gu mu ko sottale muy kenn yónni saa salaam yàlla xëy tëj ko ca loola mu woo mbooleem aw askanam ne leen maa ngi leen di woo ci benn yàlla ci benn kalima boo xam ne man ak yéen ñoo ci bokk yam yéen ci bokk yam ndax yonent bi lu maqaamam rëy mënta génn jaamab yàlla subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila masjidil aqsa lazi barakna hawlahu yàlla bi mu koy rañaane dana jaamam la rañaane kon jaamab yàlla moo tax mu ne maa ngi leen di woo ci benn baat boo xam ne man ak yéen ñoo ci yem baat boobu mooy baatub laa ilaha illallah seen ilaah yooyu ngeen doon jaamu yëpp kenn du ci yàlla yàlla mooy kii ma gindeeku tey benn yàlla xul wallaahu ahad allahu samad moo tax gis nga Bilaal bañ koy sonal waaw mu naan ahadun ahad rek kenn képp la boobu dañ koo am luñ ko masal waaye xëyitoon xam loola yàgg nañoo jaamu yàlla yu bari mu xëy sampal leen benn yàllay kese boobu ngay yëg nag di ko dund daf lay weddiloo yàlla yée nga xam ne moom la gaa yi samp ca Kaaba ga di ko jaamu boo ko weddee nag am nañ koo xam ne yee nañ ko ñoom ñàkk nañ ko ndax yàlla yowoon ca Kaaba ga daa am ñu ci doon dund di leen toppatoo di leen saytu su ko defee yow mi xamut nag yeewoo boo yoree sa dërëm boo demee siyaara yàlla ya bàyyi ko fa boo ko fa bàyyee yàlla yaa koy lekk déedéet am na koo xam ne moo leen toppatoo ngir yow nga bàyyi fa loola boo ko fa bàyyee ñooy wiiri jël ko kon bu yonent ay salaam wootee loo xam ne ñi daan dem ca yàlla ya di fa bàyyi ay njariñ dañuy xëy yeewu ca loola xam ne loolu ay tappale la ñëy dund ca yàlla yooyu du leen neex jafe-jafe du am dañuy yaakaar ne seen lor la yor maanaam daa am njariñ bi doon bàyyi ko ci nit ñi di jaare ci yàlla yooyu ñëw ci ñoom yonent bi dakkal loola te fam leen woo moo gën loolu buñ ci dee sawara lañ jël moo tax nit réer gum réer dafay dem ba jaawale njariñam da koy gis waajur dañ naan la qui aime bien châtie bien léeg-léeg waajur jubbanti la jubbanti goo xam da ngay yaakaar dalaa bañ sax fekk ne bañu la yow yaa xamut ni mu la bëggee nga xamul boo demee ba màgg nag ci ngay xam naan nangam ak nangam ak nangam benn borom xam-xam mi ngi koy wax diggante taalibe ak sëriñ nee na taalibe ak sëriñ bu sa sëriñ matee sëriñ bu nee la defal bu nee la bàyyil na mat sëriñ rek waaye wala yakaadu yaarifu maqaama cheikh yi nee na taalibe lu mu farlu mënta xam maqaamay sëriñam waxul sax xam waaye dana xaw a xam wala yakaadu yaarifu doo xaw a xam sax sa maqaamay sëriñ waaye bu nee la defal de bu nee la bàyyil de bés boo demee ba sa maqaama yow ci yàlla di dooleeku ci ndigal yim lay jox ak tere yam lay bàyyi ca ngay dem ba àgg ci maqaama boo xam ne ci ngay xamee ne li ma doon digal lii a tax li ma doon tere lii a tax te lépp sa njariñ la waaye booy soog a yegg si nag mën ngaa bañ a xam léeg-léeg nga yaakaar ne sax daf may jaxasee gaa yi déedéet sax defaroo ci ne yonent ay salaatu salaam
fii la toll ak jamono dañoo yaakaar ne lor la indi ci seeni xalaatin ci seeni doxalin ci seeni dundin ak fañ bëgg a yóbbu jamono. ku mel noonu nag li ngay gën a bëgg mooy ñi nga xam ne moom la ñuy déglu nga fexe ba woyofalal leen ko. man sëñ Xaadim bu amee ci man nopp lool di ma déglu te it déglu gi dafa ànd ak mu waaj ngir lépp lu mu déggee ci man mu jëfe ko. keneen bu ñëwee nag loolu neexu ko day fexe ba ma soob Xaadim rek ki na la defal nga sawar lool ci def bàyyil nga sawar lool ci bàyyilam la nga xam ne moom la la bàyyiloo moom mu bëgg nag aw ak yow feneen day fexe ba kii ngay déglu na la soof na yàq sa diggante ak moom na ko woyofal bu yàqee sa diggante ak moom woyofal ko rek su ko defee nag nga mën koy déglu yow. loolu boo seetloo discours yu bëree bëri noonu la dañ lay woyofal loo sa kilifa bu matee kilifa nag doo ko nangu bu matul kilifa dana neex a woyofal lool sax parce que bu lay digal loo xam ne njariñal boppam la di la tere loo xam ne xëy na ngir xaj nga wëlbatiku sa njariñ di dem ci moom rek la kooku dana neex a yelloo waa ji topp sëriñ ay ati at jëlewul ci moom benn njariñ te moom njariñ gi muy jariñ sëriñ bi moom neex naa gis lool xam nga loolu du ànd boo xam ne tege na fi mu war a tege yow yaay jëriñ sëriñ bi waaye genn njariñ boo mën a wax ne ci sëriñ bi la bàyyi ko ñëw ci man gisoo kooku boo toogee koo xam ne yee nañ ko ñaari simili laa la wax dana la xam ne ciy jaaxal nga ne xel nanguwul man maay teg di teg ak a tegaat te du ma teggi dara xel nangu na lool tekkee teggi rek yow yaa teg jébbalu yow yaa teg sëriñ bi yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira yow yaa jël sa alal joxe teg jël sa njaboot joxe teg la ba léegi moom sëriñ bi nag lu mu teg ginnaaw ko moom bu tegul dara te yow nga tegati rawatina maa nga yow man xeyam ngay teggi loolu wóorul yooyu salaam ñi nga xam ne ñoo jëflante woon ak moom jaayante ak moom fii la leen teggi leen li ñu war a teggi ba nawuñ kenn Sëriñ Tuubaa noonu Cheikh Tidiane noonu Abdou Khadir Jilaani ak Cheikh Saadi boobu mag ñu baax ñi képp koo ci gëstu yoonam jaar-jaaram boo xëyee ci moom benn mu xëy coow fukk yu gën benn bi nga ko xëyee loo ko jox na la lu ko gën moo tax ñooñu cofeel gi nit ñi am ci ñoom day gën di jëm kanam di gën di wér di gën di wóor sakkaak yonent bi salaam nag mi nga xam ne ñooñu buñ la defalee sax ci daraja yonent bi la amul ma dem da ñëw léegi nag fi jamono toll mooy dafa am xeeti xalaat idéologie ku jàng tuuti di nga gis idéologie yu dox ci kaw suuf démocratie di nga ko dégg libéralisme di nga ko dégg socialisme di nga ko dégg communisme moom song nañ ko daane ko daan nga ko dégg waaye l'islam it dafa am idéologie am pas-pas ak dundin boo xam ne daf koy imposer ki nga xam ne daf cee adhéré bu la neexee bu la naqaree su fekkee ne sa pas-pas wér na l'islam lim la tànnal da lay gën a lal ak keneen tànnal ak ku mën a doon te ku ne yaa ngi dégg mondialisation mooy dañuy jël àddina bi sopp ko benn village planétaire nga xam ne benn kilifa lay am benn pas-pas lay am benn dundin benn doxalin te ki koy xalaat ku mu doon moom xam nga bañ xam ko sax xam ko mën naa bañ a intéressant da ngay dégg ñu ne la franc-maçonnerie wala nangam ay loge maçonnique nangam ñooy xalaat jarul sax lijjanti ba xam mais dafa am pas-pas boo xam ne man nekk na ci man ba noppi ma koy nattee muy alquran ak njàngaleem yonent bi lépp lu bàyyi koo feneen ak ku mën a doon donte tuddul franc-maçon wala tuddul neneen bu wuteeg moom soxlaw ma dama koy faral di misaal ñu ne diw franc-maçon la amul solo li am solo mooy bu wuteeg yonent bi boo ko jàppee franc-maçon boo ko jàppee du ko war a topp yow du ko war a déglu ci dara kan la ñu yàlla dégluloo boppam ci alxuraan ndax alxuraan njëlbeen gi ba ci jeexital gi kenn waxu ci kudul yàlla boo jàngee li ci suñ borom wax nag kim la ci dégluloo nag dégluloo la ko sa nopp mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ñu warantee ci dara sax fa rudduhu ilallahi wa rasul dugalu fa keneen xam nga yàlla ne atiyon laaha wa atiyon rasula wa ulul amri minkum na ngeen topp yàlla wëlbati ko waxaa ne na ngeen topp yonent bi wa ulul amri minkum waxul beneen topp dane na ngeen topp yàlla na ngeen topp yonent bi ak njoñ ndigal yi nga xam ne minkum ñi ngi ci seen biir yéen mu tekki ne wa in tanazaxtum fi shay'in bu fekkee nag werante ngeen ak ñoom dara bu ngeen werantee ci dara fa rudduhu ilallahi wa rasul na ngeen ko delloo ci yàlla ak yonent bi dugul fa ulul amri
parce que ulul amri bi leerul nan la leereewul mooy ku ne mën naa jàppee waaye ulul amri waaye yonent bi kenn du ko jaawale yàlla suñ borom kenn du ko jaawale waaye ulul amri bi nag léeg-léeg nga boole ci koo xam ne bokku ci yaa ko ci boole ci sa coobare rek waaye ba yàlla wax ulul amri kooku taxul kooku nag werante mën naa judd sa digganteeg moom kooku werante mën naa judd digganteem ak keneen su werante amee nag fa rudduhu ilallahi wa rasulihi fi mu la bëgg a jaarale ak ni mu bëgg a doxaleeg yow ndax dëppoo naag njàngaleem yàlla ndax dëppoo naag njàngaleem yonent alayhi salaatu wasalaam parce que lu tax yonent bi yàllaa ko garanti du juuyoog boromam ulul amri pire nag du juuyoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala suñu jox na ko ci benn bayit ne cheikhul murabbi laa yuxaaliful mushafaa mooy kii rambu ëllëg te mooy yonent bi nee na kooku du wuuteeg moom mukk ci àdduna wala maa ngi waxtaan ak genn góor mu ne bu yàlla jàllee ak yonent bi ñaari waajur nga ciy teg koo ciy dolli nga soog ko cay dolli loolu waxu gaaral la rek waaye ñim ci jublu mooy sëriñ si da nga koy dégg lu bari yàllaa jiitu yonent bi topp ci ñaari waajur ñëw koo cay teg kan lay doon bu fekkee sëriñ nga yaakaar ne mooy ñëw ginnaaw ñaari waajur sëriñ lu mu fay wut yàlla boppam la ak yonent bi ak waajur mu ne wabil walidayni ihsanan sa diggante ak say ñaari waajur na nga ko rafetal waaye nag toppal yàlla waaye nag yaa ngi koy toppee ci njàngale yonent salaatu salaam sëriñ wutu fa dara te du fa nekkin nag foo koy dugal du am sëriñ dafay ñëw wuutu yonent bi ci yow bu matee sëriñ kese la yonent bi jottali woon saxaaba ya ci defar leen ci baaxal leen ci def leen ay dëgg-dëgg jullit sëriñ bu ñëwee fii képp lay taxaw bu matee sëriñ bu matul sëriñ nag bu mu ñëw day xajamal sa diggante ak sa borom yàq sa diggante ak yonent bi yàq sa diggante ak say waajur jarut a dugal bu matee sëriñ pire nag day ñëw taxaw ci maqaama yonent sallallahu alayhi wasallam jottali la nga xam ne moom la yonent bi jottali woon saxaaba ya te bu la jottali yonent bi jottali woon saxaaba ya dafay defar sa diggante ak sa borom sa diggante ak yonent bi leer nañ ñëpp ba doo ko jaawaleeg dara ëmbal ko cofeel goo xam ne kéemaan la sa diggante ak say waajur njëlbeen gi ndax defar gu ne léeg-léeg mu nuru yàq léeg-léeg nga gis sëriñ buy defar waajur wa yaakaar ne dafay dox diggante moom fekk na déedéet bu matee sëriñ rek bépp ñol-ñol bu am sa diggante ak moom boo fi fekkoon yonent bi noonu ngeen di amee jafe-jafe am na waajur yu amoon jafe-jafe ak yonent bi dañoo yaakaar yonent bi doon yàq saaba yi ko topp parce que lu tax waajur yi daa am ci lu mu màndi woon am ci lu mu doon dund mu jur ci njabootam bëgg mu fekk si ko ci parce que waajur yu baree bari dañuy bëgg niñ mel seen njaboot mel noonu waaye niñ mel ndax moo gën yonent nag bu feeñee day indaale li gën lu mu fekk waajur yaree ko doom rek yonent day indi lu gën loola foofu doom nag da koy xam parce que moo topp yonent bi bàyyi nag du ko xam parce que toppagul yonent bi kooku bu ko songee ne ko li nga jàpp di nga ko bàyyi cooway bari rek waaye du ko bàyyi moom benn mbokk taal bi moo koy misaal bu leer jëriñ xumma mu ne xale bi bu génnee ci mbedd mi for loo xam ne leer na ko ne wurus la mu dugal moom ci biir kër gi bàyyi xamagul lim for mu ne ko sànnil doom dana ko sànni leer na ko ne wurus la bàyyi soxla na ko ndey soxla na ko waa kër gi ñépp a ko soxla man la yàlla dogal ma foree ko ci mbedd mi ne dugal moom ci biir kër gi yow xamagoo lu mu doon ne ma sànnil coow dana bari de xalaatu koo sànni parce que xam na ne bu la naxtaanee dëgg-dëgg di nga xam ne lim la indil soxla nga ko waaye bëggoo xam bu ma leeralal parce que maay kilifa coow dana bari waaye doo may xarañ rek ne ko téye rek naxanteeg yow rek bu yàggee rek fan ngeen di mujj benn waajur xëy si na xëy kër Sëñ Tuubaa di seet doomam di tudd Babacar wër ko ba gis ko ci mbooloo mi ne Sëñ Tuubaa kii sama doom la sama ndigal bàyyiwu ko fi kasa Sëñ Tuubaa ne ko moom bu ko fi bàyyi doom ji tontu ko ne ko sëriñ bi dellu ca kër ga dee dem sa waraama ko gën a kasa te wax nañ ne waajur bi muy ñëw daa fekk ñuy séddale café comme nii mu baaxoo demee rek mu ne mbir yi ci café gi la ne ndax niñ gëmee sëñ bi moom ordinaire jox ko café mu gàntal loolu dafa baaxoo am daan na am ci jamono yonent saa salaam parce que dafa am lu xel nanguwul kaay ñu ànd ci loo xam ne maa la ci woo nga wuyu si ma ci bam jaral la sa bakkan yow mooy xare yi saxaaba yi doon def di fekk ay yéeféer yoo xam ne ñoom bi ñuy nekk 313 ci Badar yéeféer yi 1000 lañ 1000 moo tax pas-pas bi nekkoon ci ñoom te yonent bi yar leen ci loolu képp kuy sëriñ mbooloo topp la ngir yonent bi war nga ko cee roy defar nit ki ba pas-pas bi mu am ci yàlla kéemtaan la jaral na ko bakkanam
nañ dem tey ci ñi am sëriñ yëpp ba xam tey seen bakkan yii diina jaral na leen bu la ko diina jaralul rek sa sëriñ matul yonent bi ñam nopp ci ñoom diine da leen di jaral seen bakkan tanazaul mawta maa wal kullu minhum shajwa yaqi liqaa yusra li xubbi maaxil xumam mi ngi ci jësu bi kasa mooy dañ daan njëkkante dee ñoom saxaaba yi ci toolu xare ngir pas-pas ak bëgg yonent bi ak bëgg lislaam akuk defaru te njëlbéen nga ay yéeféer lañu woon nekk ay jaahil yoo xam ne xamuñ ci diine dara xamuñ ci yàlla dara waaye diir bu gàtt yu dee sab defar leen jaaram ñoom foo xam ne xool leen seen borom jaral wax na ci xadis ne amul kenn kuy faatu yàlla wan koo xéewal ya fa ne mu bëgg faa bàyyi xéewal ya dellusiwaat ci kaw suuf ku dul shahid mooy kuñ rey ci toolu lislaam ci xare day yóbbaale tàngoor yóbbaale yéenee liggéey yonent bi yóbbaale bëgg a taxawu lislaam far yàlla ñu jël bakkanam kooku buñ jëlee bakkanam ba mu nekk barsàq yàlla di ko wan bernde ya nga xam ne yeyoon na ko la muy bëgg mooy bàyyi fa bernde ya dellusiwaat fi ci kaw suuf xam nga kooku bokkul ak ki nga xam ne daanaka daa topp l'islam toppuk intérêt rek parce que lu tax l'islam moo koy musal ci sawara l'islam moo koy tàbbal àjjana kii bés bu dee gis berndeel ya kooku ku koy bëgg a dellu si coow mu koy jural xalaatu ko ndax toppuk intérêt moo dox diggante ak boromam loolu nag jaam bi gën a ñàkk solo ci jaam yi képpay yem ak foofu borom yàlla war nañoo weesu foofu ak moom sa bàyyi tabax kër gi dundal la ba nga màgg lu ne nga man ko mu xëy ne la randalal banque bi nga randal banque bi ne ko bàyyi fay ma xel nanguwu ko suñu jaamu yàlla sax amul daraja jooju luñ jaamu yàlla amul darajay mel ni nga randal sa bàyyi aw banque ci fi yàlla jaar ak yow doole ji nga koy randalee banque bi sax moo la ko jox cër yi nga koy randalee moo la ko jox boo dee ko da nga naan nemm te déglu ko nii la ñuy def ak yàlla waaye jox ma àjjana ndax jaamu naa la muy la jox ma sama kàttan fooy mujj jox ma sama xam-xam fooy mujj ngelaw li mu fi noyyi jox ma ko ndox mi ngi fi naan jox ma ko fooy mujj yàcc yaccaaral balaa laa yàcc yaccaaral nangu la yàlla te noppi rek di def li la war sa diggante ak moom ngir jëm yàlla waaye bul ko def ngir bëgg àjjana bul ko def ngir ragal sawara yonent bi kum noppi ci yow lii la lay baaxe l'islam jaral la waaye nag koo xam ne pas-pasam leneen la ci wàllu idéologie dafay jàpp ne kii dafay gàllankoor liggéeyam lii nag moo dal ñu bari rawatina yéeféer yu mag yi nag nga xam ne daanaka ñooy xalaatal àddina jàpp ne àddina bu tolloo fii daa war a bàyyi koo fii jëm fii te lii moo ko nar a gàllankoor kon nañ song lii woyofal ko te du woyof waaye yaaba laahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiroon lii bi ko suñ borom waxee ci alxuraan ci ngay xamee ne lii saa su nekk da ngay gis lu koy dëggal nee na dañoo bëgg a fay leeru yàlla ci seen gémmiñ waaye yàlla ne maa lànk leer gi du fay mukk te yàlla lu mu bëggul ban jaama ko mën a sottal te day def effet contraire maanaam da ngay jël ndox ngir xëpp ko ci sawara bi ngir mu fay fekk ne yaa ngi koy xam ba fi ne l'islam foofu la toll am nay jamono da nga daan naan naqarlu l'islam nit ñàkk a amee ak juboo akuk déggoo ba dañuy jiital kenn koo xam ne kooku mooy suñu référence ñun ñaar ni xalifa yoonu murit mel ci murit gi xalifa tijaan mel ko ci tijaan gi noonu lañ waroon a amee xalif boo xam ne noonu lay mel ci mbooleem ummatu islam fekk ne suñ borom bu fi bàyyi woon loolu muy dox ba léegi rawatina jamonoy kàccoor yii saay-saay yii dañ koy infiltrer di ko atteloo atte yoo xam ne kaw téef lay doon waaye gis nga l'islam jaxasoo na jaxasoo goo xam ne kan ngay rey l'islam far kan am na ay yoon fii ay communauté yoo xam ne boo bëggee laal ñëpp am na jëmm jenn rek yoo xam ne boo ko fitnaalee rek laal ñu ñëpp l'islam nag amul loolu l'islam moom mën ngaa jël dëkk bu lëmb sax raafal leen teewul boo xamee day jebbiwaat mooy garab goo xam ne xamoo fi reen bi sax kooku noo koy daggee doo ko dagg te daanaka yéefar yi foofu lañ toll ak l'islam léegi nag kenn ki nga xam ne leer na leen na buñ ko laalee laal mboolem jullit ñi bu fekkee am na jëmm jox boo ko laalee laal ñëpp kenn képp la mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam keneen ku dul moom rek ci ruq nga ne waaye borom kër gi yonent bi la boo ko laalee laal jullit ñëpp te ku xool fi jamono toll gis nga ko jullit ñëpp a takkutoo mànkoo ci yéefar bi nga xam ne dafa laal ki nga xam ne boo ko laalee laal nga mbooleem jullit ñi te laal bi sax mënta wér ndax laal koo xam laal koo gis am déet
dañ ne dañuy caricaturer yonent bi balaa maa mën a caricaturer jaar damay xam jaar xam personnage am xam personnalité am xam ci moom dara su ko defee su may caricaturer par rapport ak li ma xam laay caricaturer mais ku fi bàyyiwul photo xam nga jullit daal nañ ko sax xaw a xalaat léeg-léeg nga xalaat ci sa xel naan moo ne yonent bi de mën nañoo baaxee photo bu ñu ko xoolee rek fekk ne bu ko fi yàlla bàyyiloon photo ay yéeféer joggi ci laal ñu laal boo xam ne laal bu jéggi dayoo lay doon waaye fi mu ne seen bopp lañ laal di caricature yi yow sa imagination ci yonent bi moom ngay caricature waaye yonent moom mënu ko laal parce que koy caricature mooy koo xam koo dundal koo xam ne bu ñu la laajoon image am mën ngaa génnee dessiné ko ne image am identique te ku fekkoon jamono yi 600 nangam ak 500 nangam day dëppoog ne kii mooy yonent bi waaye loolu sax yàlla da koo raaf ci kaw suuf amoo ko kooku mën nga ko dessiné déet li ngay dessiné ci sa intérieur la jógee gis nga bind dafa sori moo tax bu ñu daan def demande d'emploi dañ naan la nekk demande manuscrite xikma la parce que demande manuscrite boo ko demande boo xam da ngaa dem ci sa machine tàppe ko machine moom day jub xocc waaye machine bi li ci génn du yow gàttanu machine bi la xarañu doomu aadama yow nag tàppe bi rek a def waaye boo defee demande manuscrite nga xam ne yaa dem ut feuille bu weex wuti bic bind ko am na koo xam ne bu ko tiimee dana xam ci sa personnalité lu bari parce que da ciy feeñ rawatina dessin nag rawatina nga bëgg a dessiner koo xam ne mooy saggu mbooleem bindee te yow doob jullit gëstuwoo njàngaleem xamoo pas-pasam gëmoo ko sax far bëgg na di nga ko dessiner te mosoo gis photo dessin boo xam ne li nga ci jublu mooy yëjj mooy saboote yow sax mbon nga wane léegi nag wane bi nga wane sax mbon mbooleem koo bokkal mbon googu te mooy mbonu kéeféer yaa ngi koy wan ne ko yéeféer baaxul waaye yaa ngi wane waale mbaaxu yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax yàlla defal ko tawfeexu mënoo koo dessiner far ci lu bon ba mu dëppoog moom moo tax saa boo caricature rek sa bopp nga wane waaye moom ma nga set wecc na ko boromam setalee woon waaye nag gannaaw kilifa la kilifa képp kum yilif buñ ko bëggee saboté gaaral ko loo xam ne dëppoowul ak ni mu demee dangay faral di wax ne ku wokk yonent bi jullit ñoo la war a xuri ku wokk yonent bi jullit yi ñoo la war a xuri ba xamal la ne du ku ñuy jéem a wokk donte wokk gi du sotti ndax gisoo xamoo ko bu bëgg koo wokk waaye dañ koo bëgg a woyefal ci bëti jullit ñi ba mbooleem xalaat buñ bëgg mu dox ci kaw suuf dara bañ koo gàllankoor te fi mu ne l'islam képp a leen dese te li ci yéemawaat moo tax bàyyi xel mooy jamono toll na foo xam ne dañ ne na jigéen ak jigéen sëy na góor ak góor sëy góor ak góor buñ sëyee fu doom ji juddoo jigéen ak jigéen buñ sëyee fu doom ji juddoo léegi l'islam na nekk fi xalaat boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci suñ borom subhanahu wa taala mu yenk wal ko yonent sallallahu alayhi wasallam moom li muy jàngale mooy waxuma la benn jabar ñaari jabar ñetti jabar mais góor gu ne sañ ngaa takk ñeent juróom ñoom yokk ko xeetu yonent sallallahu alayhi wasallam yéen nag seen xalaat mooy góor ak góor nay sëy jigéen ak jigéen nay sëy ñun nañ topp li yonent bi wax nga xool ñoom ñii sëyante seen biir ci góor ak góor ak jigéen di jigéen nekkuñu éternel dañuy dee buñ dee ñun jullit ñi ñuy sëy di yekku xeetu yonent day dem ba ñun képp fii des ñoo fi des ñoom dañuy dee ci seen idéologie la wëlbati ko dañuy ragal ñàkk yéeféer dafay ragal ñàkk te doom dafa bëri charge moo tax dañuy limiter rek limitation des naissances gis nga dañ koo njëkk a kar ci nu mu tuddati planning familial ñu fexe ba indil la xam-xamu yow nga mën a sàkku doom saa bu la soobee sëñ Mbacke bu sax am na lu ñu ci wax lu xorom nee na jigéen joo takkul saa boo wéeteeg moom yaa ngi njaaloo jigéen joo takkul nee na boo wéeteeg moom yaa ngi njaaloo mu ne jigéen joo takkul nag saa boo àggee ci kawam doom ngay wut yow njaaloo doom wax dëgg doom ngay wut loolu ngir wane l'islam ni mu teree jigéen joo xam ne du sa soxna ngeen xaw a jegante sax ba lay xaw a nuru njaaloo mën cee juddu mais pas-pas bii ndax liñ miin ci àddina loolu la seetaanal film yi te film yi ay pas-pas la mi ngi mel ni bi ñu fiy film rek film bi ñuy film ñun film bi ñuy def mooy suñu pas-pas la ñuy jàngale loolu mën nga cee jàngalee ne mbooleem film yi ngay gis ay pas-pas ñoo ko lal te pas-pas yu bëree bëri kufru la ay yéeféer la te ñun l'islam nañu waroon a yeewoo ci moyen de communication boobu jëfandikoo ko jàngale ci yu ama am solo ci suñuy ndaw léeg-léeg dañ ciy yàccaaral fi ne boo duggoon YouTube tàppe film boo xam dalay jàngal kan mooy yonent sallallahu alayhi wasallam kan mooy jàngal naa kan mooy saxaaba yi lan mooy pas-pas lan mooy loolu dafa tumuranke par rapport ak boo bëggoon a dugg nag ci mbirum sexualité mbirum planning familial wala mbirum lesbianisme lépp lu bon ci àddina rek nga xam ne ñoom ñoo koy jàngale daf ne xus 100 francs crédit boo ko amee loolu neex nga gis ko ci
kon gis nga mbon ni mu jegee waaye mbaa xoolal ni mu sore loolu yëpp di wane ne l'islam dafa indi pas-pas yoo xam ne dafa am pas-pas yeneen yu nekk ci kaw suuf te l'islam daf koy gàllankoor. ba ca des mooy productivité ni ñuy produire oto bu bees buñ génnee tey ne 2014 après oto 2015 a ngi ñëw mooy gën a rafet dana am yoo xam ne ay fonction lay doon yu bee amul te faaw gaa yi jënd ko. portable buñ génnee iPhone 10 11 a ngi noonu ci yoon bi beneen a ngi ñëw dina am ay fonctionnalité yoo xam ne bi jiitu woon du ko am mais daf fiy fekk koo xam ne consommateur lay doon mooy tax saa boo génnee mu jënd l'islam nag indi doylu. benn waaye dafa wax lu am solo dane portable yu bees jaratu ko yokku leen économie d'énergie bi rek gis nga 10 beeg 11 bi li ñuy dàqantee bariwul de xam nga lu muy dàqantee mooy am naa effort bu jóge 10 dem 11 bi 11 jafee seer su ma ko ŋàbbee ñi nga xam ne àddunaa leen ñor danañ ma gën a wek gën man xam ne man nangam ak nangam lii àddina la boo koy jëfandikoo ne ngir sa liggéeyukaay loolu xam nga parce que mën nga koo soxla am na ay fonctionnalités yoo soxla nga ko ci sa liggéey en tant que jullit waaye pas-pasu l'islam mooy da ngay doylu yàlla bu la nattawee benn oto xamal ne boobu mooy sa oto beneen ba lum bees wees wut jëlee la fii yóbbu fee bii nag mën na maa jëlee fii yóbbu fee kon kay wax dëgg naa jàpp ci bi yaa xayti waaye buñ ci fekkee koo xam ne day consommer bëgg adduna gëmul àllaaxira jàpp na ne dund adduna bu toskaree yàqu na mais kii day consommer oto bu bees mu bëgg a jënd portable bees mu bëgg a am yére bu bees mu bëgg a jënd championnat yi bu am jaral na ko paas dem day dem ba seen capitalisme boobu day dund kon l'islam xalaat yi mu indi dëppwul ak capitalisme kon nañ rey islam ngir lan sa business dox yow mi ngi mel ni ngay jaay fii ndox rek nga jékki-jékki am keneen ku ubbi fee ndox gën laa neex la ah boo sàkkul pexe moom ku ñam fii moom xam la yow kese mën na kii ci yow waaye day xëy même bu demul fee kuy dem fee mooy ko yow xanaa doo nit man fii laa doon naan bàyyi naa ko fi xam nga tax ma bàyyi ko nangam ak nangam xam nga nooy xëy def doo gis kenn soo bëggee di gis nit nag kooku ubbi bees da nga koy sàkkal pexe nit moo baaxoo xalaat noona nan laa koy sàkkale pexe mooy na fi jóg wala na feebar wala na tële wala na addunaam tukki moom ngir lan sa business dox moom la muy jaay ak la sa yoon nekku ci ndox ma la mu ko defee rek yow sa yoon nekk nit xalaatoo ko naan ndax boo ko naanee rek mooy échec total da nga naan jaay ndox jaayatoo waaye da ngay dem di naani ndox nag fii la l'islam toll ak idéologie yu baree bari yoo xam daf leen a baare kon faaw ñu jam ko li ñuy jam nag laal mboolem jullit ñi benn bi mooy alquran bi ci des mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla nag wane ci xarañ goo xam ne kéemtaan la moom kéemtaan la alquran fi mu ne ni ko yàlla wattoo mu kéemaan la inna nahnu nazalna zikr wa inna lahu la xaafizoon nee na maa ko wàccee maa koy wattu fi mu ne mi ngi ci portable moom tasaaroo gi moom foo ko natt weesu na ko moo tax léeg-léeg damay faral di wax ne sax ni ñuy naqee xale yi ci mokkal alxuraan genn coono gi sax jaratu ko mokkal gi ngir sàmm téere bi la woon rek nañ teel a fexe def ci xam-xam xale yi xam-xamu tari kese ah mën nañ cee tàmbalee de waaye nag na wëbbati ko am xam-xam moom lañ gën a soxla ci jamono ji yeewu ci àdduna ni muy doxee waaye bu dee tari képp nga xam baqara ba naas nga mën koo tari te xamewoo luy capitalisme xamewoo luy yéeféer xamewoo luy seen pas-pas mën ngaa xëy yaag sa araf yooyu ci sa dënn di jëf ak a wax lu wuuteeg alquran te doo ko mën a bañ xëy na sax doo ko yëg far ndax xeex bi nga xamul fan la sama mbokk Ababacar Mbuub da koy faral di wax nekk ak ay imam ñuy waxtaan mooy leen xeex bi de li fekk soppiwuñ doxalin duñ ko gañe mukk parce que terrain bañ koy fubalee lañ xamul bëri na imam buy xutba fi jamono toll ci wàllu waxtaan ak fi jamono toll ci liñ war a yéeyee jullit ñi moom muy xutba war a yee nit ñi moom yeewu ci ma ngi cay nelaw kooku dana sotti du sotti moo tax maa ngi wax ci jamono jii ni ñuy xeexee ci l'islam gis nga boycott produit français boobu ñu wax lu ko ci gën a mën a dal bëriwul bëriwul de yéeféer gëmul àllaaxira xam nga lu mu gëm àddina kon àddinaam lépp lu koy suukar jaral na ko bakkanam business am moo tax corona jaaxal na de coronavirus kéemaan la te xoole bi nekk Sénégal man daa mel ni bii moom day ñoom lay ñaawal corona bi nekk Sénégal léegi doo ko gis sax far da nga koy dégg rek dégg gi ci ñi ngi koy déggee wóolu leen faral di soññee mbokk politicien gis nga koy wax lu dul dëgg di ko wax lu dul dëgg ba xëy nga bëgg koo wax dëgg bu ko weddee yow yaa ko tooñ te bëri na ñoo xam ne foofu lañ jaara corona te ñoom ñi leen xibaar yi ñoom lañ wóolutul ndax yàgg leen wax lu dul dëgg te
am na ci luñ ciy nettali benn sekk boo xam ne nee na borom ki ko moom daa tëdd di nelaw ne ko nag na nga tëj sa gémmiñ gi naa bëgg a noppal sekku saay rek ne daa bëgg a yàq ay nelaw yuuxu muus maa ngi ñëw waa ji jóg ñëw fekku fa dara delluwaat ne ko bàyyi li ngay def damaa bëgg a nelaw delluwaat di nelaw mu jékki-jékki yuuxuwaat muus maa ngi ñëw mu ñëw fekku fa dara mu tëdd nelaw far muus bi ñëw nag mu yuuxu muus maa ngi ñëw waa ji ne kii day tappale muus maa ngi nanga waa ji muus mi jaxase ko dunq yi jaxasoo nanga waa ji génn nag fekk kooku melokaan woowa mu ne ko wax naa la muus maa ngi ñëw mu ne ko danga ma ko yàgg waxtu wéru mu ne ko bi yuuxu yu soppi ko nag war ngaa xam ne muus maa ngi ñëw waaw da ko yàgg wax du dëgg kasa dinaa def nangam far defoo ko du ma def nangam far def ko ba xëy nag ak kasa am loo xam ne jàmpaay bi ak ni ñu ko war a gëmee dox ci foo ko natt weesu na ko nga ñëw na bëgg maa wax ne naa ko gëm tey mais su ma ko weddee yaa ma tooñ kiñ yilif mu wax lu dul dëgg moo gën a jig sax ñañ yilif que ki yilife moom moo tax ñi gën ñoo war a jiitu ñi gën nag ñooy ñi seexlu lépp loo xam ne safaan la te lii la yonent bi jàngale di moom njiitu réew la woon teg ko cig maanu parce que dañoo dajale lu baree bari dénk la ko nga gëm àllaaxira xam ne fii loo fi rawale rawul loo fi sàcc ba jàpp ne raw na rawul lii nag bu ko nit ñi yëgee ñu yee leen ci mais buñ soxlaa réew mi day yomb di bëri na lu ñuy kaas ci réew mi nangam ak nangam ak nangam mais lu la ko tee wuti yow dem jëli ko ndax daa am ñuñ baare ni ñii moom waruñoo nekk président de la république doxal te boo seetloo ni réew mi doxee dafa mel ni dañ ñu ko aaye jullit ñi moom waruñoo takkatoo wuti présidence de la république te buñ ko bëggoon ak koy yomb Touba ak Tivaouane de buñ lëkkaloo woon ut seen candidat feeñal ko ne kii mooy suñu candidat ku ko mën a baare ku ko mën a baare kooku ko bëgg a baare sax ak ñàkk jom lay doon parce que da ngay woote woone ca foofu nga bokk fa nga woote woone fa nga bokk ñoom ñu am kuñ tànn nag jox ko politique boo xam ne moom la war a doxalee réew mi mu dëppoo maanu goo xam ne ak luy jëmale réew mi ci ñàkk càcc ak ñàkk nangam ak nangam ak nangam mais loolu war naa mën a mais duñ ko xaw a xalaat sax day mel ni ñun ak ñi jiite réew mi li ñu war a seq mooy cérémonie officielle buñ paree tasaaroo daanaka sa xalaat sax soxlawu ko parce que daa am ñeneen ñu ko yilif c'est la triste réalité république diine la ci ñoom moo tax boo doonee taalibe sax ba xëy nekk président boo seetee sa sëriñ doo toog ci suuf de ci kaw ngay toog au nom de la république parce que dañu ne institution ba kan moo la ko wax république léegi république ak diine moom li mu wax moom bu dajee ci benn jëmm bana war a dox boo dee taalibe république ngay doxal waaye boo dee taalibe l'islam nag l'islam ngay doxal waaye dañ lay tarbiya ba nga mel niñ bëggee ñu soog lay jox responsabilité ci république bi moo tax ñu teg ay écoles yoo xam looloo ko tax a jóg tàggat koo xam ne ndongal république lay doon moo tax saa buñ dajee rek pas-pas bëgg cee dugg ci doxalin bi ci duggin ci nangam ci l'islam gi rek ñu ne ah mi wàcc na yoon parce que dañ koy bañ moo tax mosañ may wax ci wàllu daara yi nangam état bi nag mooy ne état bi dafa bëri wet yoo xam ne daf cee war a tuub yéeféer la ci li fekk tuubu ci bu daara xaar ci moom lu bari yéeféer la ci bu ñu nee ministère de l'éducation xoolal liñ ciy génne ci xaalis ak fa mu jëm te éducation ku ko gën a def daara daa am fee dañuy enseigner rek li ñuy enseigner moom mat naa càmbar kon l'islam te mooy njàngale bi ko jàng yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale tey la war a gën a leer tey lañ ko gën a soxla waxuma sax ci yéeféer waaye xattaa ci biir jullit ñi am na ñoo xam ne njàngale yonent ba tey leerul ci ñoom dafa fulu ndax buñ jëfee rek ñu xeeb l'islam buñ waxee ñu xeeb l'islam kii nag wax dëgg yàlla mi ngi tooñ yonent bi dina ko tuumaal waaye buñ dëppoo woon ak moom ci njàngaleem ci doxalinam ci dundinam danañ xam ne tawféex ju gën a rëy loola amul yéeféer nag yëgul loola yàlla dane ku gëm yàlla tey jëf lu baax kii la ñuy dundaloo dund bu tey fa la nu yenn xeetan tey fatam moo tax ki gën a nekk ci aafiya ki gëm yàlla tey jëf mbaax képp ba lenn mu safaan tanu ko boo ko lebaloon mënu la koo fay ndax da ko amul dund ju neex pire mi ngi nii newul feneen ay milliards boo ko dajale da sa xol bi yàlla newu ci yonent bi newu ci fitna lay doon milliards yooyu kër yu bare oto yu bare bëri na yoo xam ne ku la ko gën a bari le gën laa metti jegeeg deewam moo la koy gën a metti parce que lu tax mi ngi woon ginnaaw li nga xam ne ci la investir dundam te bu ko neexee bu ko naqat dina dem ba ko fi loo ci man
yaa ngi yëg tawat joo xam leer na ne moom kii moom balaa laa bàyyi moom di nga wan ginnaaw kër gi wan ginnaaw oto bi léegi nag bu dee oto bu xaw a ñànka tuuti wan ko ginnaaw day woyof waaye bu dee oto bu mag a mag a mag oto bu rëy a rëy nga xam ne lu ne daj nga ko ngir am ko kooku boo bëggee àddina wan ginnaaw ko du woyof boo bëggee àddina wan ginnaaw kër ga du woyof wan ginnaaw soxna yi du woyof kooku sukkuraatam foo ko natt ci metti weesu na moo tax dëddu àdduna dafa noppale Sëñ Tuubaa nee na booy seet buur yi piir ci kaw suuf mooy ñi dëddu àddina tekkiwu ne doo bëgg dara ci àddina de ah kay soxla nga ay jumtukaay kër ca la bokk oto ca la bokk nangam ca waaye jumtukaay lay doon ngir nga liggéeyalee ko yàlla waaye du doon jumtukaay buy ñëw moom la Sidy Lamine Niass dafa mos a nettali lu am solo nee na benn waaye dafa am oto dàll yu bees mu ne lii daal dama koy sakkanal du ma ko sol léegi bokk ko di dox ba ci yàgg faqasalu bu metti ba tànk bi dagg mu ne la ay bu ma soloon daal lii xoolal xalaat bu suufe bii loolu mooy matérialisme maanaam matériel bi sàmm moo la gënal matériel bi lim la waroon a sàmm daal yi aar tànk bee ko tax a jóg yow nga ne boo soloon daal yi ay waay dana yàqu nga ne heureusement ba solo ma ko affaire bi yem ci tànk yi mooy matérialisme maa ngi gis benn photo bu xoromu waa ji dafa faqasalu dégg karak mu ne ay waay yàlla nay tànk bi mi ngi yor portable la moo xam iPhone 10 la wala 11 faqasalu dégg affaire bi daanu na moom écran téléphone bi toj tànk bi dama ko gën ay waay yàlla nay tànk bi waay que ça loolu mooy la matérialisme gis nga yu bëri yi ñuy seetaan film yeeg produits yi bees yeeg nangam film ñuy jëm mooy le culte du matériel da ngay jaamu matériel booy nekkee jaamam matériel nag saa bu matériel génnee balaa nga am jàmm da nga ko wuti l'islam nag bu ñëwee dalay goree kon gars yi bëgg matériel dox ci bopp nit ñi faaw dañuy bañ l'islam amul sax mu dem dañoo su ko defee nag gis nga njiitu réew yi ñuy wax ñu ci bëri ay nan laa ko mën a waxee yooyu ñuy def ci théâtre ay marionnette lañ daa am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw yor yi pas-pas ñooñu la ñuy doxalal Macron lii mu wax war ngaa xam ne wax nga dof la kilifa du ko wax te Erdogan wax na ko moom dane caricature yi France baaxoo def parce que ñoo dañu liberté égalité fraternité seen liberté googu dañ koy sàmm kenn mënu ci dara ba tax ñu ne Charlie Hebdo mën naa caricaturer yoonam nekku ci donte yonent bi la sax ils vont continuer léegi Erdogan génn dal ci kawam ne ko yow wéroo dañ laa war a faji yow dañ laa war a faji au nom de quoi de la liberté d'expression parce que liberté d'expression la ñoom ci lañ bëgg a dalee ci kaw yonent bi benn professeur di jàngale loo xam ne ci mbirum liberté d'expression la moom mu jël ay caricatures yu Charlie Hebdo defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko war ay élèves am far information bi jàll ba toq ci ay nopp jullit ñu xam ne yonent bi ku ko bëgg a wokk ñoom ñoo lay xuri ñu def lu raw xuri sax far kutt ko kutt mooy décapité donte doy na waar waaye ku ne ak falu yonent bi tool yow boo kuttul rek maanul ci ko kuttul rek waaye am na lu mu def waa ji ñëw dëgër bopp ne dafay défendre liberté d'expression ba léegi dëgër bopp lu neex waaye na wax nu neex waaye na ko waxee ci ku ko neex nag lii fan la dox ci lis fan la dox ci àddina sax laay wax loolu bëgg ñu jam yonent bi rek la waaye moom nanguwu ko bi Erdogan dalee ci kawam ambassadeur am la ñu ko woote mënul woon wax ne au nom de la liberté d'expression may naa la nga wax loolu ci sama bopp waaye indi ay tension diggante France ak Turquie jafe-jafe am ça veut dire que liberté d'expression bi ngay wax yonent bi nga bëgg ñu laal ko waaye bëggoo ku la laal Charlie Hebdo bi ñuy wax naan nay caricature am na ay dessinateurs yuñ fa dàqee parce que lu tax daa am kuñ laal muy Charles de Gaulle yow bëggoo ku laal Charles de Gaulle bëgg ku laal yonent bi loolu am naa fekk la man kay boo laal yonent laalal ñeneen ñëpp moom laa lay wax ci république daa am ñoo xam ne ñooy seeni xutbu ñooy seeni yonent kenn du leen laal ku leen laal république song la xalif général mën na fee dégg lu ne yonent yi mën na fee dégg lu ne yàlla mën na fee dégg lu ne alxuraan mën na fee dégg lu ne waaye Macky Sall ku ne président Macky Sall teg ci nangam ak nangam article 80 fekk la ñaf la ci kaso yi te kaso yi ñañ fay ak lañ leen di toppatoo suñu ñaq la ñun Sénégal te ay jullit lañ que ça te alxuraan lu fi neex waaye wax am na ñu joggoon ci alxuraan yàggul waaye ndokk ba nga xamee ne wéruñu waaye bu wéroon yi dara du ko ci fekk ndax suñuy cours de tribunal lu mu prévoir par rapport ak ñooñu dara soxalu ko parce que dafa tuubu dañ koo copier ci ñoo xam ne ay yéeféer lañ loolu jafe-jafe bu rëy a rëy la waaye bu fekkee état doxee noonu yow nag fexeel ba tuub yow sa lépp dëppoo ak njàngale yonent bi sa kàddu sa dundin sa lépp yow mucc nga yow bu la neexee bu la naqari mënu laa naqari sax quoi mucc rek
moo tax yàlla nañu yàlla fayal yonent bi mën nañ tënk foofu kàddu gi mi ngi bëgg a guddi di ñaan suñu borom rek def ñu ay dëgg-dëgg jullit yoo xam ne seen lépp dafay dëppoo njàngale yonent bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh